mbokki internet yi dal leen ak jàmm yéen a ngi ñuy topp ci Khadim Vision wéy leen di abonné ci suñu chaîne YouTube bi di Khadim Vision ngir ngeen di mën a jot suñuy vidéo yu bees yi. أن البعث أن الله يبعث من في القبور أن الساعة آتية أن الجنة حق أن النار حق أن الصراط حق bañ ca tànn tey yi ma tudd mooy nit ki de bala gëm yàlla ma wér dëgg day gëm ne ku dee dana dekk yàlla rek la ko am na fu muy dajale ñépp kenn du ko walle mu àtte seen pas-pas seeni jëf àtte seen diggante ak seen moroomi jaam gëm na li ñuy wax siraat lu am la àggaguñ ci waaye lu am la lu ñu teg la dig ci kaw sawara ku ko jéggi dugg aljanna kenn du ko échappé wa in minkum illa wariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya thumma nunajji alladina ttaqaw wa nadaru zalimina fiha judiya waaye amuk aljanna it faw julit bi gëm ko ñu bari nag aljanna lañ gën a waxtaane dañ koy waxtaane ba sax naaguloo ñu bari banaan ñu ñi ñépp àjjana lañ jëm ak a des lu bari waaye it nit ki war naa gëm ne ba aljanna amee am na ku nekk ca peggam koo xam ne kenn bëggu caa dem kenn bëggutu jëflanteeg moom mu sawara yàlla mu jàll musal ku gëm àjjana mënut a weddi sawara yàlla moo ne woon min kulli shay'in xalaqnaa zawjayn lu ci ne yaar la def day def tàngoor akub sedd def nit ku baax akub safaanam wala boog mu def baax akub safaanam nit ki bu ko ci neex tànn inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura sawara moom mii nag saa su nekk war nañ koy fàttali suñuy bakkan ndax léeg-léeg nit topp bakkanam ba ne àjjana laa jëm moom nit ka wax ko amu ca lenn lu ko leer ay takk yu ñàkk maanaa lay takk téye ko ba mu dëgër te kenn du ko mën a tàggaleeg moom te saa su ñu fàttali ne diw séen naa ko ca safaan ba moo gën a yomb fuuf diw gis naa ko aljanna loolu samay waxi suñu borom subhanahu wa taala nee na la am la anna jahannama min aljinnati wannaasi bu ca yemoon waaye ajmain nee na dana laaj bis sawara ndax feesal nga am nga foo def client halim talati lan koy tontu hal min mazid ndax yor nga fi luy dem ndax yor nga luy dem fii ci suñu adduna ji ñu nekkagum kenn mës a dégg kàmb gii di tàkk daa bari luñ ca def ba mënut a tàkk day gën di tàkk xanaa luñ ci gën a def day gën di tàkk lu mu mënta lakkit dana ko wowal ba mu wow koŋ mu tal ko nii moroom yan nañ ci Yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag am na bés muy wax ak jullit yi ca jumaa ja am na lu xewoon mu baamu kàddu sunu borom googu muy wax ci fa anzartukum naaran talazza laa yaslaaha illa al ashqa alladi kadaba wa tawalla wax jama nga tàmbalee ci wal layli ida yaxsha wan nahaari ida tajalla wa ma xalaqa dakara wal unsa mi ngi wax li muy wax du dañ fekk guddee ngi am li muy wax du dañ fekk bëccëg ngi am li muy wax du dañ mukk fekk góor gi jigéen di juddu ne inna sa'yakum la shatta faw am ñu jëm ne am ñu jëm ne fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra wa amma man baghila wastaghna wa kadhaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy fi aaya boobu nag anzartukumun naara di ko wax ba ñana ca marsa ba di ko dégg na tekk mu ngi di ko wax ba kaala gam kaala woowoon wadd ndax da koy wax di joxañ loolu dara woyofu ci teg ca ni mbaaru da ngay defe ne
sawara bii da ci kaw suuf nga xam ne ku cay jëm da nga koy waajal da ngeen a niir da ngeen a yaakaar ne moo booba jenn ji la déedéet du jenn ci jooja gën na koo tànge lu ëpp juróom-benn fukki yoon la cay musal nit nag la ca bokk na ca yëg suñu borom ndax menn mag muy borom Tuubaa da koo leer loon ne leen sawara ku cay dem nu ngi koy def la moo xam muy samar ak warga wala muy togg ñu jox ko wàccaay wala muy demee mënu yëg gu mat sëkk wut ab morso wala weñ gu ko lonke waaye du jëflanteeg moom loxoog loxo mukk yëg googu noonu suñu borom sax la ci noonu